kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Aboul Baraka Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ndigalul El Hadji Abdou Fatah Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke njiitul sëriñ Xabaan Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke jëwriñ ji saytu liggéeyub mbooleem daaray alxuraan yi nekk Touba ak li ko wër sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Khadr Mbàkke yore kaddug yoon wi sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi jëwriñu institut Cheikh Ahmadoul Khadim nekke Touba Ndamaatu yoru njurul ñaari Baay Faal ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi di leen yëgal bisub alxuraan ba daara ja baaxoo at mu jot dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor wi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2022 ca Touba Darou Marnaan ca résidence Khadimu Rasoul parrain bi nag moo di sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Dan Marema Dam di transitaire ca Dakar invité d'honneur Alaaji Makhtar Naar Lo jëwriñu institut islamique daaray Kokki bis ba nag daañu ca fàttaliku jàmbaari l'islam sëriñ Mamor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke yàlla na ko sa borom dolli ay ngërëm ak i leer institut Cheikh Ahmadoul Khadim Touba Ndamaatu nag ëmb na ay banqaas daaray góor ña moom la ñu duppee Mafatihul Bisri daaray jigéen ña ñu tudde ko soxna Ummi Mbàkke bintu Khadimu Rasoul jëwriñ ja moo di soxna Seynabu Njaay am na banqaas boo xam ne mooy franco arabe ba xale ya mokkal alquranul karim te la ñu leen di tàggat diir bu néew ñu mën a am certificat ci arabe ak ci français am na banqaas bu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ñu tudde ko nag donga daara karate club institut Cheikh Ahmadoul Khadim nag bisub alquran bii muy woote mi ngi ko jàpp dimanche ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor wi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril Touba Darou Marnaan ci résidence Khadimu Rasoul 9h nag la ñuy tàmbalee dalal gan ña 10h nag xale ya mokkal alquran dañuy tari dana am njàngum xasiida ak ay discours yu xale ya di def yu ànd ak ay waaraate ak i bégle ak a soññee jëm ci diine ak ngor akuk talibé xale ya mokkal alquran nag saa yu ñu taree daañu leen teral jox leen ay njukkal sant leen bàkk leen ci kanam mbooloo mi ñaanal leen franco arabe ba gone yi ci atme daañu leen jox seeni certificat institut Cheikh Ahmadoul Khadim mi ngi invité ca bis ba daaray Naylul Maram Touba Afé ci njiitul sëriñ Khadim Ñang daaray internat Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikh Mouhamadoul Basir njiitul soxna Muslim Mbàkke bintu sëriñ Moustapha Mbàkke Falilu ñu ngi ciy sàkku nag teewaayu njabootu Khadimu Rasoul seex yi ñu bokkal di yëngatu ci jàng alquranul karim ak di ko jàngale buy juri dongo yi bépp dongo bu mas a jaar ca daara ja jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am di jàmm yi sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi mi ngi leen di yëgal ne mënul fenn fu nekk mu dem fa ku ne mu jox ko ab leetar waaye képp ku dégg yëgle bii na nga ko jàppe jëmmam ju teew ci sa kanam yëgal la bis bi mi ngi ñaan itam nag sun borom defal nu ci ak jàppandal ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke sahbaan ak ramadan barke alquran qur'an a jar xam ta moo jar xamle mooy juri ndam mooy bijji barkeek ngërëm ak texe feek fa nu jëm qur'an ku koy jàng di ko jàngale féete ca kaw mboolem bindeef yi ñu jox la cër bu ñëpp di naw qur'an dafay leer te fuñ koy joxe dootu lëndëm du yoonu njub boobu ku soobu jaar ca dootu gëlëm qur'an a teggil noteel néew doole seddu ko cër baa yoog jirim dox jigéen ak xam ba kenn du ko lor qur'an a ñëw atte dëgg ak mandu dal di taxaw nit ñëpp yem kursu mbaax jëf doo nga cay taxaraw qur'an a ñëw sàmm alal ak diine ak sunu ngor sun baaxi maam teg ca aada ak sun cosaan yanu ñor qur'an la alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi yóbbu ci kër tabal ca ay gone ngir jàngale boole ca yar qur'an di alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi am na ca ndam ngir ñi mu jàngal ci kaang ak foore xel du ko lim qur'an damay ñaan ci barkeem yàlla dolli ko wér te may nu ak texe feek fan jëm musal nu ci lor la qualité fait la différence